rival la dama dikke fatik la ji dama mbambi yo mën na né nanja ay ca bok nag cambio Assalamualaikum. Équipement bu nek ci parcel té muy jox internet wa parcel am jafé biñu défé test yi gis nañ né fi lañ ko wara régler motax tay ñu ñëw ñu tiddi ko kon fi lañ lidjenté dérangement waaw yenn dérangement yi mën nañ ko lidjenté fi ndaysane waaw ndaysane parce que so xolé nit su féké amul internet da fay signaler ci 14 13 su ko signaler waaw ñu dañ koy jox suñu ko joté nak dañuy def ay test suñu défé test man na am mu nek digënté kërëm ak photo bi ko gëna jëgé man na am nak mu nek ci souf ci manam ci bir ay chambre ni ni chambre la tuddu chambre la donc ci bir chambre yi dafay am ay câble yu jaar fofu ndaysan xam xam na boul mom mais condamna kon dañuy toggé dérangement wa li ci ëpp bop amna yeen yo xamné fi lañ koy défé kenn du yeen barakallah condamna jaajeuf gay jaajeuf top galan da ngay jema sa da tang mala dakha save tang fouf jeulal 42 save jeulal tafatin am sen mais nga war lip jam non leg ma wax ni dafa ma contane lo quoi ñu battal lool ñu battal ñu dem eh fa xamane réseau autant ni lay def quoi day jugé ci souf dem ci kaw assalamu alaykum mais eh yow ciébi ma jéxul ay yow ciébi jéxul ay da boy non mama ya ngay ande gis nga ma nga ñu mais fatik tang na xana lol hein torop mais nak wa orange senegal ñoo leen ci deug la ñi ngi def tourner bo xamantene tourner national la ñi ngi wër région senegal yépp tay nak fatik lañ ayé fi est ce que fatik réew mi baay non lol sax réew baay ba ñu sen réseau bi rek lañuy connecté wo boy def appel du dag du def dara non ma sha Allah bo envoyer vocal bi dina dem nays du ki waye gis nga yeen lañuy top tout est impact ndaysan mama yaay sentral sama xol way dama lay may ci sama teranga yi dara nagala waye lepp jam ñu reew mi no gité reew mi ma sha Allah de ñu oran ñi nga waaw mu ngi dox waaw lepp jam mais mama am nga application oran mi si amna wa mais nak application oran mo am nañ application bu bes tak bo xamantene maxif lañ ko tuddi mom moy bolé application orange mom bolé orange mom bolé boutique orange am nit application yeup dañ bolé def ko ci ben application bo ngey play store wala app store am nga téléphone c'est disponible maintenant maxif la maxif amna lepp sama town fi nak dafa am village central ndaysan inauguration bi ñewon na fi c'est ville ba la nek mais deguer ak ville bi sore na 94 km sonatel meuna dugg fi def fi poste de santé ak école ak ñom fet ci sen bax rek mais nu mu demé naka liggéey bi fi yéne ngi def soins yéne ngi def accouchement yéne ngi def lepp ndaysan grâce à fondation ndaysan deguer ak portable melni ndaysan dekk yépp bëgg na ndaysan Fondation Baye Dakar. Waaw. Fondation.
ndeysan wa mer na ñen def way li la la beñe ya ma beñe man may commander xif way ya la beñe 100 francs 100 francs wa ah yeen basang ko oral ngeen dog de dafa melne sama gaay jaar nañu de ak lele ah awran ñoo ci jaar ñoo fi ni xewali hôpital bi waaw fala digi mom lañ ma wax ak forage bi forage bele ak daara jele ak forage bi moko fi defal Dara jangi dox dara ma tour man yeen rek lay tok sa fam bu bax lol nak ndeysan mashallah kem diin bo ni mu fajj la bo amul fajj waaw deug yalla jappante bi mom deugar na deugar ndax fondation lim do defal defona la dund ba deto dun ko am deug yalla deug la ah mama dafa am len lo xamanteni munuma dem te duma lako laaj muy risu orange bi fini mi ngi dox bu baax mi ngi dox bu baax bo len wote mi ngi jall normal deug yalla bu baax connection bi lepp normal waaw neysan neysan antenne bi la mi ni neysan amna solo amna solo deug yalla seen mbébé tamit limay gëna neex ci antenne bi day gindi fo meuna neex da lay gindi waaw wa me ziar na la delo ziar fule la rawu ñu ne ma fi moy tolu khadi ndjay ni ngi ni keur andu bio khadi ziar na la delo ziar ndako choone yi ça va bien mais khadi li la fi moy keur andu bio fi tolu xoram la de doon jomal man tolu orange la xamone wala tolu mango wala tolu ditax mais tolu xoram fu xam ah fi ci fatik ak kaolak fi dañuy baye xoram bay xorom wa dañ kay bay comme ni bay orange wala mango ay toll je suis vraiment émerveillé parce que li mom fuma ñew won ba gis ko sama bop duma ko gëm mais j'espère que parce que yow da nga ñew ba digi all bi fenc wa j'espère que bo woté dina jall ah orange mom amuñu ben problème connexion bay ndem bu baax yow wa da xolam bi day yegg ba sa kaw kaw jëm bi yow content ji yow merci beaucoup amé gaane wié di est ce que yéne ngi pont bi gaane non mais pont bi dafa nay ba bari guddou gaane awal pont ba ngi nonou fi neex na da gaane pala normal sax mais nuyu ma gaane nuyu len ma gaane gay ni fekkante djougal ha